sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi. li bëgg waxtaanee muy réaction yi nga xamante ni moo am ci loolu ñu kéwél yooyu ñu naan ministre daf ko rey xaw ma daf ko dibi ak lu mën di xew la ci wax ji bari na ci lool ak réaction yu si jublu ñëpp nit yu bari am na ñoo xam sax dañ ci yegg ba ni ministre bi na démissionné d'accord ministre bi dañ ko dénk lu jëm ci wàllum rab yi mu leen rey loolu moom peut-être du lu ñuy commentaire ak lu ñu nekk di wax jaaduwul mais ndax loolu priorité la actuellement fii réew mi toll ñi naan ministre bi na démissionné ak ñi koy ŋàññ ak ñi dal ci kawam xanaa ñoom dañoo nekku ci Sénégal wala yëgul li xew ci réew mi ndaxte am na lu gën a ëpp solo ñuy dal ci kaw ministre bi ak di wax ci mbiru rabu àll yi kenn amul lu ñu nekk di wax ak ñoom parce que man damaa gëm ni nit ñi ñoo gën a nekk priorité que rabu àll yi Sénégal 1000 milliards yi nga xam ne se nii mobilisé nañ ko ci coronavirus bi ba tey jii kenn xamul fan la jaar est-ce que dégg ngeen nit ñoo ñu ubbi seen grande gueule yi di wax que ni nañu leeral 1000 milliards yooyu noonu nit ñi ñu topp di rey manque de sécurité bi la xew Touba barki de moo njaay xale boobu ñu rey dégg nga kenn ku ci nekk di wax ah ok d'accord kon léegi sàmm rabi àll yi moo gën a sàmm nit ñi léegi beneen affaire bi ci des mooy ñaati scandale ñooy continuer di répété wu fan yi yëpp scandale bu ñu jógee rek beneen demaat bu ñu jógee beneen demaat déggoo kenn ku ci ŋaa wax ñaati activiste lan fi rey baal leen man lan fi tëj ci kaso bi Karim Xrum Xax barki de moo ñaan ñu ko doon di génn est-ce que ñi nekk di wax nan wàcc ministre bi ak kéwél yi wax nan taxaw xeexal Abdou Karim Gueye pour ñu bàyyi ko te mi ngi feebar jamono jooju Guy Marius Sagna noonu ba ci mbiru Cheikh Yérim Seck bi barki de moo njaay lan moo tax Sénégal nit ñi duñ wax dëgg yàlla tax wala duñ sàmm askan wi léegi daal nit ñi moom ku bëgg réew mi bëgg Sénégal léegi fu mu toll nii moom daanaka boo ko defee rab àll yi ñoo la tane comme ku mën a kaasal ay rabi àll te mënoo kaasal nit yi nga xam ne ñoo bëgg seen réew loolu est-ce que c'est normal nit ñi nañu waxante dëgg bu fekkee mën nga taxaw ak kéwél gu ñu rey nga nekk ci rajo yi kan lu ne nga wax ko d'ailleurs sax dégg nañ yenn politiciens yi bañ defee seen déclaration ba naan ministre bi ne démissionné lañ ca teg mooy bu leen Macky Sall woowee ñu ñëw dugg ci gouvernement bi ça veut dire quoi ñoom seen bopp lañuy kàttal waaye waxuñu ay affaire de rabu àll ndax bu ngeen xëyee ñuy rey ay nit xool ne xew barki Demba Ndiaye Saalum ay sàcc dugg ci kër jàpp borom alal gi jàpp ko yeew ko dóor ko ba muy bëgg a dee jël ay nit gor leen jaasi ba ña nga hôpital actuellement loolu lépp kenn waxu ci ñu ne dañuy wax ci lan ay kéwél yu ñu rey na ministre bi wàcc may wax ñu bëgg ko jël def ko actualité def bëgg ko def information mu sonal nit ñi pendant ce temps 29 milliards yi waxuñ ci 1000 milliards yi waxuñ ci 94 milliards yi waxuñ ci décret boobu président Macky Sall signé woon ko fi ci mbiru Aminata Tall kenn waxu ci mais Sénégal ubbi leen seen xel yi te yàlla tax yéen askan ngeen xam ne politiciens yi ay kàccoor la ñoom ñëpp a yem kenn bëggu ci réew mi ñoom ñëpp a yem kenn ku nekk sa poche ak sa askan ak sa njaboot ngay kaasal waaye réew mi taxu leen a jóg ndax Sénégal bu nekk jafe-jafe yii mbiru Covid 19 bi nekk fi loolu lépp politiciens yi amuñu yërmande ci seen askan wi di leen gën di torturer di leen gën di toroxal di lekk seen alal te dara du leen di fekk yoon ñu koy salfaañe waxuñu ci loolu dara ñu ne léegi ay kéwél la ñuy kaasal ak ay rabi àll comme si que ñun dañoo mel ni ñoo xam kenn xamul bañ àdduna la ñu nekk di fa dund. maa ngi doon wax sànq lu jëm ci wàllum ICE ak rapport yi est-ce que xam nga lan moo tax ICE toog 2015 ba 2020 doog di génn rapport ñaar la muy at yooyu ma toog yëpp ci la élection yi gën a décisif Sénégal war a jàll muy législatif ak présidentielle alors Sénégal ku ne xam na ni 1 an la ñu commencé campagne ak di nekk affaire politique 2015 2016 alors 2017 la élection législative yi kon 2016 rapport mënut a génn parce que rapport bu génnee ñi muy épinglé ñooñu ci gouvernement bi la ñu nekk ci nguur la ñu nekk parti APR la ñu bokk wala Benno Bokk Yaakaar alors que pendant ce temps mënuñu leen def liste ci wàllu député yi ñu leen ñu tuumaal ci wàllu luubal alal réew mi mais président Macky Sall ijoowul noonu fallait que ñu daal di téye li nga xamante ne moo di rapport ICE yi ba élection yi nga xamante ne mooy législative yi jàll parce que Sénégal atum lëmm dañuy nekk di campagne léegi mën nañu nekk di campagne ICE épinglé ay nit ñooña ñu war leen a boole ci liste Benno Bokk Yaakaar bi alors
ak lu ñu yab askan wi loolu xam na ni loolu duñ ko def parce que boobaa sanction mën na am ci seen kaw moo tax dañuy téye li nga xamante ne moo di rapport yi teg ci seen tànk ba mën a publier ñi nga xamante ni maanaam mooy liste Benno Bokk Yaakaar bi ci élection législative yi nga xamante ni ku ci bokkoon tamit ci wàllu IGE bi bu la dee def ci élection yi du am problème parce que mënuñoo jël nit ñu ne kii dafa sàcc alal réew mi kii dafa luubal ñu def ko ci liste bi boobaa askan wi mën na leen a sanctionné wala mu nekk loo xamante ni dafay brutal boobu moo tax dañ koy tëj moo tax 2016 ci année bi mënuñu woon a génne rapport mais 2017 pareil parce que 2017 mooy élection yi kenn mëntu wala waaye génne rapport tamit teg ci 2017 lu ci topp 2018 2019 mooy élection présidentielle yi ba tey maanaam ni mu répété woon ci législative bi noonu lay demaatee ci présidentielle mooy gën a nekk enjeu nga xamante ni moom hors de question ñu naan dañuy génne benn rapport bu jëm ci wàllum IGE surtout loo xamante ni dafay épinglé ko xam ne dafa bokk ci mouvement présidentiel bi moo tax ñaari at yi yëpp dañ koy tëj seen tànk 2020 lan moo xew dara xewul élection locale amul dara xewul ñu ne mën nañu ko génnee mais même bu ñu ko génnee après résultat bi lu muy doon président taxaw na fi ne am na dossier yoo xam moo teg tànkam loolu ñëpp dégg na ko léegi après bu ñu defee seen enquête IGE ñu leen fay ci alalu réew mi suñuy ay impôt ñu leen koy jox pour ñu liggéeyal ñu def seen ay rapport teg ci taabal ji mujjul fenn en tout cas ñu ànd ak mouvement présidentiel bi ñoom ñi nga xam ne seen dañ cee bokk seen affaire du mujj fenn léegi nag Sénégal mënuñu saa suñu xëyee askan ñu nekk di leen wax te leen wax lépp bu ngeen paree mu dugg seen nopp bi génnee ci beneen bee xanaa ngeen conscience tuuti nag te xam ni ñii maanaam ñoom doon na bëgg ci li ñuy def dara koo xamante ni lu mu gën a tuuti ci wàllum politique calcul politique du ko bàyyi xam nga ne kuy téye ay rapport IGE pour enjeu élection xam nga ne kooku du bàyyi dara kuy tëj ay nit pour enjeu élection xam nga ne kooku du bàyyi dara njiitu magistrat yi lan la fi wax démb bu mu xëyee Khalifa Sall projet bi dafa jaarul yoon parce que dañoo salfaañi àq ak yelleefam ça veut dire quoi ni CEDEAO li mu waxoon noonu la waroon topp loolu nag bu mu jaaxal kenn buñ ko waxee porte buñ ubbeetale pour Khalifa Sall ñu mën a dindiwaat ay droit politique yi ñu ko xañoon loolu rek la ñoom ñëpp a ci déggoo ñoo ci ànd maanaam amu ci problème liñ def mooy Khalifa Sall jël nañ ko kidnapping ko xuma na lañ ko def noonu ba élection yi passé ñu gracier ko léegi comme gracier nañ ko nag wàllu peine bi mu tëdd ci kaso bi jeex na ñu ne léegi lan moo des comme deuxième mandat bi am na léegi lan moo des ci wàllum politique pour Khalifa Sall comme gracier na bu mu génn ci kaso bi li des mooy ay droit politique am ñu dellee ko nan lañ ko koy delloo xëy daal ne àtte bi jaaratoon ci yoon ak li muy nekk ab xeer maanaam li muy garaaw ci justice Sénégal yëpp mais ñoom amuñu kersa pour taxaw wax ko ni àtte bi jaaratoon ci yoon léegi mën nañ ko àttewaat léegi après delluwaat nañ ko ay droit physique am droit politique am ak yooyu mu continué waat amaat ay droit am lépp fekk booba gracier nañ ko ak li muy nekk gàcc ci réew mi lépp ñoom amuñu problème pour def loolu noonu Khalifa Sall li ñu ko doon toppee àtte bi jaaratoon ci yoon léegi àtte bi dañ koy neenal léegi dañuy defaat benn àtte ñu delluwaat ko ay droit politique am mu commencé waat à nekkaat politicien xoolal dil boobu comme Karim Wade exactement moo xewaat ci mbirum Khalifa Sall waaye yéen nag nit ñi xanaa sénégalais lu mu gàtt xel war naa xam ne lii moom lu leer naññ la ñoom ñoo defoon seen dil xëyaat bu cee génnaat moo tax Sénégal faaw ñu am ak taxaw seetlu ci politiciens ni ñu yore réew mi ak ni ñu koy jiitee te xam ni moomuñu réew mi lee xew Mali exemple la ci Afrique gépp exemple la waaye nag nit ñu honnête ñu mel ni imam jàpp moom lañ amul fii Sénégal nit ñoo xam ne si ñu mel ni imam jàpp gis nga imam bi ko gars yi demandé ni ko doon génn Mali dem mar lu mu wax mu dee moo gën a mu bàyyi maliens yi ñu toog foofu di sonn ak si coon xoolal loolu honnête googu nga xam ne si imam bi am na ko ak fit bi ak dëgër gi ak gëm boppam bi waaye Sénégal nag nooy def nit ñi moom li nga xamante ne moom moo di njariñ loo fekk moo leen sonal njariñ loo fekk mooy que ni bu ma xeexee mën maa jàpp mën naa def lii bu ma defee lii nangam sangam ñii mënuñ ci dara bu ko defee politiciens yi gën a continuer rek def li ñuy def waaye ñun ñëpp bu ñu mel ni comme peuple malien ba ànd ak imam bu dëgg wala leader bu dëgg
moo xam imam wala politicien wala lu mu mën doon waaye malheureusement Sénégal yàlla moo ñu xam ne leader boo xam ne si nii am na dëgg ku ko mën a permettre mu jug jiite askan ñu xeex ngir bu yore mu bon ñu yóbbu mu jóge waaye bu ñu amoon benn nit bu mel ni imam jàpp rek yëf yi mën naa saafara waaye nag Sénégal yi boo leen dee woo ci seen ay intérêt bi ñu xam li nga leen woowee li ñuy tiital mooy njëriñ loo fekk ak seen intérêt personnel mënuñ ci dara politiciens yi seen bopp rek lañ fi nekkal alors xam ngeen loolu mais léegi après la moo des nan lañ fexee jëlee xam nañu politiciens yi seen bopp lañ fi nekkal ba pare defuñu dara pour jëlee leen boobaa ñun ñoo leen bàyyi ñu def li ñu bëgg a def lépp kon mbokk yi tey lii leen amoon pour andi leen ko ci seen émission bi jàngatu Ndongo Daara ñu ngi jégalu bu baax nag ci kàddu yi bu fekkee am na leen lu ci xaw a ñagas wax dëgg yàlla dafa nekk loo xamante ni lu kenn mënta muñ la ñu gis ko muy am ci réew mi ñu bëgg sensibiliser Sénégalais yi ñu mën a conscience ci loolu bàyyi ci xel ngir ëllëg élection bu ñëwatee ñu xool ñu ciy fal ñi nga xam ne si ñoom ñoo gën ci réew mi ñu mën leen fal. Imam Diack ak peuple malien bi exemple lañ ci Afrique Sénégal activiste yaa ngi di xeex mais ñu ngi leen nappaaje askan wi nag ñoo xam ni politiciens yi seen bopp lañ fi nekkal amul njariñ réew mi ba pare bu ñu leen dee woo ci xeex boobu ñu nekk ñoo xamante ni du ñu bàyyi xel ci liñ leen woo alors que seen intérêt kese lañ leen woowee léegi ñëpp leer na ni politiciens yi amul njariñ réew mi 1960 ba léegi 60 ans te lu ñu dee fexe ba progresser réew mi kon leer nañ ñii na leen fi changé jël ñeneen man nag ñaari école ma am ci réew mi muy daara ji ak école français bi école français bi tële nañ nam ko école daara ñu ngi leen gërëm baax di leen sax di gërëm Cheikh Abdou ñi nga xam ne ñëwoon na tey jàpp nañ ci liggéey bi ñëwoon ci caméra bi ñu ngi leen jox di daje beneen yoon seen beneen émission bi di jàngatu Ndongo Daara jërë ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi